asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk àddina ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre suñu site bi nga xamante ni mooy KSTV partout dans le monde ñu ngi leen di béggee yéen ñëpp di wax ange billah bismillah inna waniyallah ñi ngi am mbégte ak contentement bu mag a mag àndaat ak yéen gars yi tey nag ñoo neen fii nga xamante ni mooy Médina Gounass si Géejawaay ñëw nag fekk fi ay Baye Fall yu mag a mag a mag ñu gëm li ñuy def ñu gëm seen bopp waaw tey nag bu ñu waxee Géejawaay wax ay Baye Fall ñu wax weeru koor ku ne seen xel dina dem si yaayu Baye Fall yi suñu xel dina dem si Baye jëwrin yi suñu xel dina dem si yaay jëwrin yi suñu xel dina dem mbër yi nga xamante ni ñi nga ànd ak gars yi di ñàkkante ak ñoom si weeru koor gi xam nga si mbër yi nga étudiants yi nga xamante ni aussi ñi ngi si biir weeru koor gi di ànd ak Baye Fall yi kon weeru koor gi bu jotee ñëpp Baye Fall la ñuy doon kon gars yi dañuy ànd ak Baye Fall yi ñu xool nan la ñuy dundee weeru koor gi ak ñoom nan lañ koy jànkonteel ndax weeru koor nag fu ñu ko waxee gars yi seen xel dina dem si Baye Fall mais dina am lu ñu leen di tegal ndax dina ni carrément kat Baye Fall dañuy laaj mais loolu leen jox dañuy def seen poche genre léegi tey dafa jot pour ñu xam ñun nan la Baye Fall di dundee weeru koor gi gars yi ñu ànd ak ñoom bismillah comme ni leen ko waxee woon ñu ngi Médina Gounass tey fekk si Baye Fall yi ñu fas yéene ànd ak ñoom nag tey si ndogu gi tey Médina Gounass la sëñ bi ñu ngi leen di. ñu ngi delloo nii bu baax kay. ñu ngi leen di cher bu baax waaw ñu ñëw nag tey fas yéene ànd ak yéen ndogu ak yéen mais ndogu gi avant tout d'abord dinañ la bàyyi nga nuyoo wax sa tur wax tey lan moo waral initiative mel nii ndax yéen daaw ñu leen romb fii daan na leen romb fële ci kaw ci côté police bi tey ngeen ñëw fii ak lan moo ko waral. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi ñuy ñëpp ku nekk si turam ak santam ñu leen di char wér nag bëgg nañ leen ndax lii moom waajuñ ko dañoo jékki-jékki rek gis suñu kanam nii suñu waxee dëgg rek te yàlla tax dañoo jékki-jékki rek gis suñu kanam nii amaana suñu ko waajoon mënoon na gën a demee neneen waaye ñun moom nekkuñ si yooyu noonu dañuy def rek te yàlla tax suñ ko waxee noonu la demee en face police ba lañ doon nekk doon fa base doon fa teg 3 mana chaque jour ñoo doon seek 9 kilos ba 10 mais ren ak daaw ak nu mu demee la góor yàlla yi demeewul noonu te bëgguñ dem si kenn di ko sonal ñu ne góor yàlla yi nañ génnee ku nekk junni loo am ba lu waaye am ñu tàmbali ko après ñu ko tàmbalee rek nit ñi nañu fekk si moo tax rek ñoo fii nii ci place bi ñun fii la ñuy liggéey dañ fiy jaay café di door ay ventilateur beneen jóorum bi si biir mooy defar portable ku ne yaa ngi sa métier ñenn ñi ay ambulant lañ dañuy xëy di dem di ñëw ñenn ñi dañuy jàngi soo toogoon tuuti ay yeneen tuutaag nañ la fekk ñenn ñi ñoo teg si banc yu fay ne waaw mais bëgg nañ torop nag waaw jëriñ maanaam mën nañ xam lan moo waral laaj bi comme ni ngeen di laajee xaalis quoi di nga si mbana ñun laaj bu nii sax dañoo wax ba taay chaque année ñu ne biir ñëw duñu laaj kenn dañuy génne ñu xaar ñu def ko mais am ñoo xam dañu bëgg a jëf mais duñu xam fu ñu koy jaarale si nii am ñoo xam te duñu la laaj yi gis nga dañuy jékki-jékki teg këli bi noonu waaw ñun daal dañuy jaande génnee sas ku nekk génnee si li ngay ñax ñu tàmbali ko lu ñu si waaye fekk nag amaana ñu jël nag waaw suñu sañoon sax moom laaj bi dañu ko def ndax ñoo ngi sant bu baax nag wër na Serigne Touba ñoo ngi sant bu baax mais jëwriñ damay dégg gars yi naan majjal yéen da ngeen di majjal di jël di def seen poche bu dee exemple am ngeen junni 2000 ngeen si def 3000 ngeen def seen poche loolu may dégg noonu est-ce que dëgg la. ah ñun de loolu moom doxewuñ fii moom doxewuñ loolu moom wax dëgg yàlla ñu waxee dëgg rek te yàlla tax doxewuñ noonu amaana sax majjal bi nit ñi ñoo koy garaawal mais sooy xool lu ñu lay jox maanaam du mën sax lu bëri ay weccal lañ lay sànni ak yooyu yaay génnee dem sa poche waaye ñun fii moom gox bi moom suñu borom dimbali nañu ba gox bi ñëpp ku nekk da nga siy jàpp te ku nekk dañuy xam si tolluwaay si mbir mi waaw si jàppandee dañ ko fa fekk si jàppandewul amaana waaw mais ñu ngi jégoon nag xam nga rek yow mënul wax waaw lu bëri non li nga wax leer na ndax lii ma gis si këll gi nii wax dëgg yàlla ku ne xam na ni mënut a teg ñaari mbana yi kon dooley góor yàlla yi jaar na si mooy lu ma la wax rek ñun ñoo ngi doon seeg 10 kilos année yëpp 9 10 lañ doon seeg mais ren ji moom ñoo ngi ko yemale 5 def ko nanga dañ daan teg bu doon kon en face police ba ne dañ daan teg ay rang parade yeeg cafetière yeeg booleeg lépp ñaari rang yaatu soo xooloon ni yenn kóolu góor yàlla yi sax di nga ko si gis daan gën a yaatu nii mais fii ak télé bi ak nu mu demee moo tax ñuy wàññi yenn xale yu bëri duñ nangu sax soo indee baraada bu tilim wala bu amul kubéer sax dañaa la demal ñu jox la baraada bu set wala cafetière bu set soo ñëw ñu defal la si waaw mais yéen a ngi woor ñun ñoo ngi woor waaw man maa ngi woor yéen a ngi woor ñu barkeelu mais nan ngeen di dundee maanaam joxe ndogu beeg majjal beeg yooyu ak koor gi dina métti non méttiwul affaire góor yàlla la méttiwul affaire góor man benn barak laa ñëwi fi laa dëkkoot mais chaque jour lu mu guddi guddi demee ñëwi sama sono bii nii dafa ne nii daaw xam nga ak heure bu ñu mayoon ak yooyu damay segg def ko ay mbuus dugal si yenn kër yi ak yenn góor yàlla yi mais après góor yàlla ñoom fi la ñuy ndogoo mais fi lañ dëkk après man damay dem bàyyi leen mais bii dam fii nekkoon moom 21 heures des fois fi laay naa fi lee pare sax dooga dem xam su ma demee damay yeesu rek dalu mais daaw comme ni ñu leen doon sonalee di ñëw fekk ngeen di mbana ñuy dajji affaire yeeg yóbbu ak yooyu ak policiers yi daal maanaam si maanaam affaire corona bi te corona ba tey mi ngi fi mesure barrière yi ak gars yi nan ngeen koy dundee ak ñoom. waaw ñun daaw sax sooy xool lañ ko doon laax lañ ko doon teg maa doon teel xëy su ma xëy di liggéey sama liggéey di nakaal ci café gi su ma paree def lépp si ay mbuus
jox góor yàlla mooy lu ma la wax sànq jox yenn góor yàlla yi ku ne dugal si kër ak yenn kër yi mënul ñàkk ñi xam nga am ñoo xam moom dañ koy jooy dañ koy jàmbat café gi moom am ñoo xam dañ koy jàmbat bu baax mais loolu demee nag daaw moom dañ ko doon def diplomatiquement rek di ko def sutura quoi police yi moom wax dëgg yàlla démb ba mu ñëwee sax sama xel moo nekk si ñoom police bi fii nii ñoo leen di jox ndogu café gi moom fa lay dugg ñun jàpp ak ñoom ñu fay liggéey ñëpp ak jàkka ji démb moom loolu dafa ma réeroon ba mu ñëwee sax dafa ma métti maa ngi koy wax sama benn jóorim sànq benn police a ñëw di jënd ay suukar di barkeelu nii ñoom dañ siy jàpp si liggéey bi ku si mel ni aaroona si robinet la ñu xëjaloon robinet bi ci biir bureau nekkoon si police mais dam ñu ko xëjal ba mu gën a jege ñu fa la ñuy rootee def lépp wax dëgg yàlla ñun ak ñoom moom wax dëgg yàlla jàmm xewul quoi waaw mais daa mel ne heure joxe café daa jot. waaw jot na am na ñuy ñëw nànk-nànk nii nag am na ñuy ñëw nànk-nànk ñaa ni xelal waaw est-ce que duñ ànd ak yow kon ñu joxe café yi rek après ñu daal ko waaw mun naa nekk waaw jeex na gars yi léegi ñu ànd ak ñoom ñu joxe café gi rek bu café gi jeexee rek ñu continuer salaamaaleykum ku baax maa leen nuyu ay salaam ku baax ñu ngi sant wér kay tur bi lan la waaw tur Mbaye la Mbaye waaw Mbaye waa Mbaye ñu gis la nga toog si xal yi ak saxaar si ak ni mu bare di segg café gi loolu doy na waar de waaw doy na waar moom mais sant yàlla rek xam nga rek waaw mbirum sëñ Touba moom nii rek la mën a demee daal maanaam waaw métti na trop mais dañuy sant yàlla rek mais chaque année la daal maanaam si koor yi waaw lii moom miin nañ ko daal maanaam la ñuy wax miin nañ ko du tay quoi moo daal ñu ngi siy góorgóor di sant yàlla bu baax a baax di jox jaam yàlla yi xam nga li ñu ndagoo rek moo waral li yëpp mais du dara ndax sëñ Touba. ndeysaan maanaam Mbaye lii séntu leen si dara da ngeen si séntu rek liggéeyal yàlla. billaay wallaay bu dee dëgg rek a neex séntu ñu si ñaari dërëm ñun daal même bu ñu jaam yàlla yi jox ñu dañ génne suñu poos def pour rek nit ñu ndogu ak sëñ Touba loolu rek la wóor na yàlla. kon daal yaay yëngal café gi fii. waaw ñooy yëngal waa jëwriñ Ibrahima xam nga moom mooy suñu jëwriñ moom wax dëgg moo ñuy guidé woon ñu yoon bi xam nga moo xam ni ñuy def daal maanaam ak sëñ Touba. mais café gi baa dina fort. bu baax sax yow nga da nga war a toog ndog yow nga xool. non ñooy ndogoo ndog waaw jeex na noonu lay demee di nga ñëw café bu neex. waaw gars yi dégg ngeen sa waay nee na tey café gi day fort de. waaw day fort moom. tey am na waaw yow da ngay romb nga ànd ak da ngay romb. gars yi ñoo ngi déggandoo tey ndog bi moom du yomb incha allah léegi après dañuy ànd rek dem jël këll gi màjjal wan gars yi nan la ak naka la du dëgg. waaw moo yor wàllu màjjal bi quoi Médoune moom gars yi ñu dem ànd ak Médoune ñu ngi lay ziar. doolu ziar ko wér kay. Médoune maa la gis nga téye këll gi gaayen di ko yëngal nii. waaw bëgg a xam nga rek suukar café gi ndax ñun xeebuñu dara xeebuñu kilo suukar xeebuñu juróom xeebuñu fukki dërëm xeebuñu dara ñun lu ñu am rek dinañ jël bu ngoo rek ñu tey lépp xaar suba am ni suba yàlla la lépp nag dañ ko wér si Serigne Touba Serap Fall kase. waa Médoune këll gi yëngu bi muy yëngu day tax xaalis bëri wala. waaw day Mbour Baye Fall daal. Mbour Baye Fall la waaw. ndeysaan waa Médoune tey dañuy ànd ak laaj gars yi de. waaw bisimilah gars yaa ngi nii. nan dem. gars yi jàppal si suukar café gi jàppal suukar café gi. suukaruma café rek. suukaroo café. international Baye Fall. wuy ma jàppal si suukaru café. yow ak yaay suukar café yow. yow ak yaay suukar café. waa taxawal ma la. suukaruma café. dama ñëw. maanaam nan ngeen di dundee affaire yenn saa yi ngeen tax jàppal si suukar café mooy la man suukaruma café jàpp ma si café gi. loolu moom Baye Fall dëgg moo mën a dëgg loolu Baye Fall dëgg moo mën a dëgg loolu ndax da ngay dem si nit sax nga ne ko suukar café gi xam nga mu gàntu la wala mu réagir leneen da ngay ànd ak sa sang-froid rek xam ne moo la yëkkati Serigne Touba Serap Fall nga dawal ko. yenn saa yi ngeen laaj nit mu yëkkati xaalis jox leen ba pare cib wala genre yooyu nu mu leen def. comme nit jox ñu xaalis jéppatu. jox la pare jéppi la. waaw loolu moom bu loolu baaxul moom amaana bu ko joxee sax lim si war a am du ko am ndax looy def lu ne da nga koy def sa xol ak xel mu si yàlla daal waaw man moo demee ba yëkkati sama xaalis war si Baye Fall yi bëgg suukar café gi ak bi si maam Serap Fall jox jëf jël lañ wax boo jëfee rek da ngay jël te léegi si jëf rek di nga jël. dëgg la këll cosaan la. même café gi ngay gis nii ku fi jëf rek di nga jël ndax nekkul ñi nga fi fekk kese am na ñeneen ñi fi nekkoon. dégg nga dafa la loolu yaatu na. dañ ko yeeku. sëñ bi nii boo si nekkee nga dëggal ko wërmaal ko dëggal ko. Seexul Xadim xam na ni da ngay fayal. dëgg neexul te amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la avancé rek jëm kaw. kon léegi dañu war a avancer jëm kaw. si kaw. ñun maa ngi yow fu mu jëm. Baye Fall yaa ngi nii. ñu daan si grand bi ñëw na. bu baax ñëw na grand frère. ndeysaan.
grand frère maa ngi lay nuyu di la cher waa KSTV tey ñoo ñëw ànd ak gars yi nga xamante ni ñooy Baye Fall yu baax yi doon def tey ak ñoom ndogu waaw ñu ñëw nag ñoom wax dëgg yàlla bi ne seen i nga ñëw nee nañ Baye Fall bu mag baa ngi nii di ñëw waaw loolu nag noo dundee mbuutu Baye Fall bu mag baa ngi nii ak ni mu diisee. waaw ñoom ñooy Baye Fall yi xam nga Baye Fall moom tur bi rek matal na lépp waaw ñoom nag maanaam du loolu kese la fexe mais ñii daanaka ñu si bëri ñoo fowandoo ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp voilà fii maanaam fii daal mooy daara ji waaw ku ñëw daal yaa ngi ci daara ji café gi nag moom du koor gi kese waaw café gi moom saa yoo fi jaaree at ba at bi del saa yoo fi jaaree fekk café gi. ah maanaam chaque jour da ngeen di joxe café. jour café gaa ngi fii. même budul koor même budul koor café gaa ngi fii mooy café ga lu tudd. ndeysaan waaw fii rek mais fii la ñuy fréquenté. mais dama daan romb gars yi fële côté bële tey ñu ñëw def ko fii ren lu waral la. waaw loolu nag xëy na ñoom dinañ ci tontu dañ ci andil tontu boobu waaye xam naa ne nag xëy na ren ak ni mu demee ak pandémie beeg lépp moo tax waajtaay yi xaw a changé tuuti waaw waaye effectivement xëy na balaa ñoo dem ba ci kanam xëy na dinañ dellu ci bërëb boobu. waaw kon maanaam koor gi daal ren noo ko dundee gum en attendant pour l'instant nii. day doog a commencé de. noo ko dundee. ah sant rek. neexul waaw koor day neex. noo sant. yow noo sant. non let naa ko parce que damay bëri ñu may summi. yow mii kay daa mel ni maa lay summi sax. jaajëf. en tout cas joxe ko suukar koor gi. suukar café gi maa koy suukar. gars yi dégg ngeen sa waay nee na mooy suukar café gi loolu moom yaakaar naa kon suukar si saf na gars yi suukar si saf na sa waay mooy suukar café gi gars yi nee na maire Bégué dafa ñëw te maire Bégué mooy yaay Baye Fall yi kon yaay Baye Fall yi bu ñëwee si biir Baye Fall yoon la mu wax lan la sëkk ak Baye Fall yi ak lan moo ne si biir sa diggante yak sa doom. tubaarkalla macha allah boo ma ci laajee dinaa wax tubaarkalla Baye Fall yi dañ maa bëgg def ma yaay suba ñu nga sama kër. guddi ña nga sama kër tàkkutaan ña nga sama kër respecté ma teg ma place ma leen ma respecté leen teg leen place bëgg leen lool ni ma bëggee Ousmane Sall mii sama taaw bu góor noonu laa bëggee sama doom yu góor yi wala ñu ko raw dama leen di ñaanal ci barke Cheikh Saliou ci barke Serigne Fallou Mbacké café gii ñuy def at mu jot yàlla na dun ci kattanu yàlla ak baaxu yonent ba ku ne dem Espagne ñëw ak jàmm fekk ma fekk jàmm ci kattanu yàlla ak baaxu yonent bi xale yu baax lañu xale yu am Pastef xale yu bëgg yoonu Serigne Touba Mbacké soo leen jàppee jàpp ñu baax boo leen bàyyee bàyyi ñu baax dama leen di ñaanal ca kaw ca kanam. jërëjëf yaay booy taxawal waaye yaay booy noo dundee nga njabootey Baye Fall ak li ñuy teg si deru Baye Fall yëpp noo ko dundee. tubaar fa kàll li ñuy teg ci deru Baye Fall kuy teg ci deru Baye Fall da ngaa xamul ci Baye Fall dara kan moo feeñal Serigne Touba. kan moo feeñal Serigne Touba. Cheikh Ibra Serigne Touba ko ne bul julli bul woor ku la topp bu mu julli bu mu woor bu dee dem àjjana kon ñu ngi ci yoonu Serigne Touba ñu ngi ci yoonu Cheikh Ibra ñun ñoo bëgg yoonu Cheikh Ibra ba mu jeex tàkk ba luñ ci góobe gar. waaw mais damaa dégg mag ñi ni yoonu Serigne Touba ku ci ne doo góob doo gar te da ngay laax foo toll. doo góob doo gar te da ngay laax. barke na ci bi da ngay am ndox moo laaxee da ngay am sànqal waaw. yaay loo tëjee. laay di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek Baye Fall yi yàgg fi loolu te wér mel ni ma yàgg fi loolu te wér yàgg a doon seen yaay. loolu rek yow da nga fi yàgg da ngay wér loo dund doyul. mais mbër maanaam yow nan ngay wax tey gars yi. loo xamante ni maanaam da leen gën a soñ gën a tàggat gën a doxal si waaw affaire war nañ ci wax ñun ñëpp daal. waaw war nañ ci wax waaye tamit ñun lii moom soññaan la rek parce que ñun chaque jour ñoo ngi ci ndigal li waaw lii nii amaana tey ku xamoon café gi fu mu doon nekk nga xam ne lii du ndaw du benn at du ñaari at te ñun ñu fi nekk dañuy génne suñu xéewal di ko ci def kuñ ci fekk si nag ñu jël waaye ñun ñoo koy tàmbalee suñu xéewal suñu biir poos waaw buñ ci keneen fekk tey tamit dañuy jël rek te xam ne ni loolu la yoon bi baaxoo mais ñun pour ma lay xamal ni barki sëñ Bamba dox ñu ci lenn lu dul Baye Fall parce que sama rak lom foor yi noonu démb la dem njaareem ndog yo moo suñu waa kër. kon bëri yow bokkoo maanaam si ñi la ñëw fekk gaa yi di màjjal sonn boo bëgg a dee nga ñëw tibb sa loxo dem. non déedéet non déedéet wax dëgg fa yàlla moom man yàgg naa yor këll bi mais du ma def loolu dërëm sax du ma ko siy jël parce que ñun ay Baye Fall lañ waaw lii boo koy lekk doo avancé de xaalis maa jàll. mbër kontaan nañ si yow. dégg nañ si yow. nga lool waaw maa la gën a. aaja gaay
siyaar bu baax. delloo siyaar Fall. waaw Fall ñu fekk nga taxaw nii ànd ak gars yi di liggéey si café gi maanaam noo ko jàngatee. waaw ñu ngi rafetlu si li ngeen ñëw seet suñu quoi franchement ñëw bàyyi seen yite ñëw si gars yi affaire bu nice la quoi bu dee seen propre initiative la tamit gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi jóg di déplacé wu dañ siy xaar dara te ni ma leen gisee ngeen ñëw da ngeen ñu bett quoi ndax man jaar naa fi suba gi waxuñu ma dara kon ma ñëw ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu quoi lii nag lu ñu baaxoo def la quoi peut-être année bi passé Covid bi moo tax ak éviter rassemblement yi moo tax defuñu ko mais chaque année dañ koy def. waaw mais loolu lañ ko daan defee dañuy segg ay ñetti mais situation économique dëkk bi moo tax gaa yi xaw a demee nii mais ragaloon nañ sax ne duñ def mais xam nga rek mbiru yàlla ak lépp lu baax moom boo siy def da nga siy dëkk rek moo tax ñu commencé nii quoi. mais maanaam day jëm kanam da ngeen yokk mbanay. ci kanam la jëm. bul sonn fii ak 2 jours wala weekend bi boo fi ñëwee di nga fekk mbanay déparaat. mais yow daa mel ne da nga commandé gars yi def ñaari mbana café benn mbana laax. laax non ñun café gi rek Fall. Fall yow noo sant. aaw laa sant. aaw naa laaj gars yi simbi aawee ni ba xam yow da nga bëgg laax wala. waaw incha allah. jaajëf. Serigne Saliou ku tudd Serigne Saliou tudd ndaw ñi ku tudd Serigne Saliou tudd borom xel kom jaaga borom jàppandal xaban borom lagan borom ngéejaan borom umul xuraa borom njowaan geecaroon xeega sangub Seex Béthio Thioune tey nag ñu toog ak soppem kon bu ñu toog ak soppem lu même bu dee si ndogu yi la ñuy wax rafet na ñu laaj ko moom diggante ak Serigne Saliou nu mu demee. diggante ak Serigne Saliou de loolu moom sant la sama xol laa dem si kontaan te duma ci mën di sori. waaw Fall maanaam ñuy gis gars yi dañ daan wax ak Serigne Saliou bu leen di ñaax si dee leen woor dee leen def lu baax est-ce que yaa ngi woor. bu baax si laa dëkk man sama Serigne Mbacke la sant Serigne Saliou Mbacke la sant amaana moom amul woon ndigalu bañ a woor mais bu ko neexoon sax du woor ndax gisoo ay doomu Sëñ Fall ay Baye Fall lañ te dañuy woor mais Mbacke gi moo tax quoi mais man nag aw ma ndigalu bañ a woor mais su ma amoon ndigalu bañ a woor su ma neexee du ma woor. kan moo am ndigalu bañ a woor. Baye Fall. lan moo tax Baye Fall am ndigalu bañ a woor. loolu ci Cheikh Ibra la parce que Baye Fall tamit yombul nit ñi Baye Fall dafa jafe. Baye Fall mooy fii su ma fi doon génne Baye Fall walaay génne Ibulaay mooy fi nga njëkk a interroger parce que kooku lim yor lépp mën na la ko jox toog doo ko gis mu am lu ko metti nit ñi xam ko doo ko gis mu am lu ko neex nit ñi xam ko chaque jour day bëñ bi day génn day kaf day ree day bëggee du mer te Baye Fall war na saxoo yooyu yëpp di jéggale tey jëlale te moom lépp mu ngi ci moom. ndeysaan loolu kon Ibulaay ñu ngi ñaan suñu borom gën ko si taxawal gën ko si taxawal Fall lan ngay wax waa KSTV yi nga xam ne moo ñëw seet si woon tey. télé bi yéen télé bi dañ ko war a tuddee télé Serigne Saliou mu jëm ci kanam télé bi dafa dem ci kanam. dégg ngeen gars yi KSTV mu Serigne Saliou. jeex na loolu dafa war a nekk bis ni tey nga xool déwén boo leen ñëwaatee ba am ban changement ngeen di gis. Serigne Saliou KSTV mu Serigne Saliou ngi noonu. loolu laa ko bëgg a déggee sax war na Serigne Touba ngeen xool di ngeen jaaraat ci café gi di ma seet. waaw. kontaan nañ seew jaajëf Fall bàyyi joon bi nag mi ngi nii toog doon koy bàyyi mu nuyu waa Sénégal nuyu waa àdduna wax ñu nan la ànd ak Baye Fall fii ak nan la dundee koor gi ren. waaw asalaamaaleykum maa leen di yéen ñëpp ki nekk si tur ak si sant waaw di tuub rek waaw ndax lii sax waruñu moom waaw lii moom wax dëgg yàlla Baye Fall ñoo ko doon barkeeloo rek kii nag des fois da ngay dégg lu ne moom ci ndogu yeeg yooyu quoi waaye yow miy dem moom yow miy jëf moom jëfal te yàlla tax rek. ndeysaan mais jëwriñ weer wi demagul fenn ñaari fan lañ weeragum te yaakaar naa kon incha allah rabbi day gën a kawe. incha allah non fi mu ne nii kay li problème mooy maanaam base gi sax bu yembee nii dañuy delluwaat fa ñu ko xamee woon waaw mais bañoon neenal bis bi rek bañoon neenal weeru koor bi moo tax ñu ne nañ tàmbalee nii. weeru koor moom ëpp naa neenal. loolu lañ ci doon daw nag moo tax ñu ne nañ tàmbalee nii mais lii sax du suñu mbébét waaw ndax bu ñu paree lañ ko daan def mu yaatu lool gars yi di ci barkeelu waaw ñuy génn suñu ñaq di ci jiital waaw am ñoo xamante ne nag ñuy jàppale ci kaw ñoom it ñoo xamante ne wax dëgg yàlla ñoom ñu baax lañ waaw ñu ci fuñ jàppee daal ñoom ñu ñëw jàpp ñun waaw jëriñ maanaam boo doon woo koo xamante ne bëgg nga muy ñëw di jàppale si jeunesse bi nga xamante ne ñi ngi joxe café fii di am na ñoo xam ne dañuy xëy duñu ndogu am ñoo xamante ne duñu xëdd xam nga genre yooyu comme am na ñoo xamante ne leer na la ni am na lu mën a dimbalee jàmm ñi léegi boo doon woo kan nga naan carrément kat sëñ bi bu doon sama sago nga jóg jàppale gars yi nga xamante ne ñi ngi def nanga non ñun moom suñ ko def boobu duñ visé doomu aadama quoi ndax borom dërëm ak borom milliard la ñamale waaw ndax barki démb rek Arouna Sy commissaire Arouna Sy moo jàpp sama loxo na ma mbaa di ngeen café ma ne ko ñun dañu ngi programme mu ne ma ren lay gën a jot mook benn waay bu ñuy wax Cheikh Thiam mu ne ren la gën a ngeen war a gën a mën a café ndax nit ñi ren lañ ko gën a soxlaa néew ju doole yi ren lañ gën a sonn kon faaw ngeen def mais ñun nag ñun duñ taamu ne dañuy woo diw wala diw quoi ndax liggéey suñ ko wàll seera fall maanaam ku ci yëg sa bopp rek yaa ñëw jàpp waaw
ndax mën nañ laa woo doo ci yëg sa bopp sa boobaa beneen kii lay doonaat waaw ñun dañu bëgg képp ku ciy dem rek dama ci yëg sa ngor quoi ak sa kii waaw dëgg yàlla. mais jëwriñ yenn saa yi di ngeen toog di segg café nit fekk leen fi jox leen loo xam day kawe seen njort daal. bari na am na ñoo xamante ne bii maanaam dem nañ ba taqaloo ak ñoom maanaam dañuy ñëw fii sax dañuy fréquenté ñu fii ci jotaay bi barke Serigne Touba ñoo xamante ne bii des fois dañuy jékki-jékki xam ne affaire yi dëgg nañu yëg seen xaalis joxe waaw bari na ci trop. waaw jëwriñ est-ce que amul ñoo xamante ni café gee tax ngeen xamante. waaw am na. ku ci mel ni kan. xamante ne bii maanaam fii lañ ñëwoon ci police bi am fi gàllankoor ñu indi leen ndaw ñu gis image boobu noonu mu rafet ñu génnee ñu ñëw jàppante ñun waaw loolu kii la quoi. ndeysaan gars yi ñoo déggandoo loolu moom daw na yaram ñoo xamante ni si police bi lañ leen dencoon ñoom fay gàllankoor ñoom ñu dem ba génn léegi geste bu rafet bi nga xamante ni ñoom daan nañ ko def di leen indil ay ndogu tax ñoom ñu ñëw ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom ndogu yi xam nga loolu lu rafet la gars yi ñuy soññaat gars yi di bëgg lépp li nga xamante ni looy def rek na doon lu rafet gars yi ndax àdduna amul solo te àdduna day dem gars yi ñu bàyyi jëriñ mu tàggoo ak ñun tàggoo bu dul tàggoo. waaw xanaa di ñaan laat gars yi jàmm rek ñu ñaan yàlla ci weeru ko ñu déggee ci alhamdulilah rabbil alamin eggale ko ci ay eggale ko ci tawféex daal waaw yàlla defal ñu jàmm rek ci barke Sëriñ Tuubaa ñun daal loolu la ñuy ñaan moom jaajëf kontaan nañ ci yéen bu baax a baax nag waaw di leen gërëm di leen sant rek di leen ñaanal kawe rek waaw ca kaw ca kanam rek jaage waa gars yi tey nag ñu dajeeg sunu papa bi nga xamante ni lii lay jaay casse à jeter ku ne xam ne ne njaayam ndox dafa métti tey nag ñu dajeeg nga mu yor casse à jeter yi di ko jaay waaw papa ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. waaw papa casse à jeter yi baa yaa ngi si gis sa bopp. waaw tuuti rek xam nga Sénégal moom day yéeg di wàcc prix bi day yéeg di wàcc moo tax kenn mënu ko jaay détail rek nga ko mën a jaayee pour am dara wante nag ñu ngi si gis suñu bopp tuuti rek waaw ndax àdduna nag day dox lii boo xëy di ko jaay di nga dem fii fekk di nga dox 2 kilomètres yenn saa yi sax di nga jaay tuuti rek. gars yi dégg ngeen li Paa bi wax nee na yenn saa yi dina dox 2 kilomètres ngir jaay. waaw. papa dox 2 kilomètres yenn saa yi nga dox doo jaay dara loolu dina doy war mais café gi koor gi dina dox. koor gi dina dox mu ngi dox bu baax bu koor gi moom mu ngi dox bu baax murit yi ñoo koy jënd bàyyi fa ñu koy jënd taxaw waaw jàppale ma bu baax nag borom kees bi moom damay jàppale bu baax waaw. waa gars yi ñuy ñaan képp koo xamante ni branlon nga te yor say doole te dëkk Géejawaay te gis suñu papa ji ñu ngi lay ñaan bu baax a baax nga jàppale ko bu baax ndax kilifa la te famille la yor te ñëpp si moom lañ yaakaar te ku ne xam ne lii mënut a yor kër kon yàlla na suñu borom ubbi xéwali papa dajale la ku la jàppale ba nga mën a génn si lii papa looy wax waa KSTV. waa KSTV moom seen télévision mi ngi dox bu baax yàlla moom mu ngi koy doxal yàlla na yàlla doxal yëpp guddi fan ak wér gi yaram dàq ñu seytaane li ñu ñaan si télévision nag yàlla na ko yàlla doxal ak mboolem julit ñu am soxla ak ñu feebar nekk si hôpital yi yàlla tegg seen feebar ñu nekk si kër yi yàlla tegg seen feebar kuy wut xéewal yàlla ko yàlla ibbi mboolem julit. jërëjëf papa jërëjëf gars yi paa baa ngi noonu comme loolu la expliqué casse à jeter lay jaay comme ni ma ko waxee rek gars yi ñi mën nañu jàppale ñi mënut ndax kenn mënut yàlla mën ku am soxla téeméer yàlla jox la ñeenti téeméer xamal na duy pour yow kase jàppale si ñi nga xamante ne amul. ndeysaan gars yi xam ngeen ni Baye Fall yombul te maanaam lii muy def nii tamit lu doy waar la te lu jafe la waaw ñuy sàkku rek gars yi yëpp ñuy gën a ñaanal Baye Fall yi nga xamante ne ñooy joxe café yi ak ndog yi te xam ne jubluwuñ si lu dul liggéeyal Serigne Touba waaw Baye Fall comme niñ ko tijjee woon ñu ñaan seen borom nga tëjal ñu ko tëj boo xam ne du tëju mukk si àddina day kon ne ba abadan ñuy ndeysaan wallaay ndeysaan Touba xool sedd na bilaay wala ndax waxtaane wuñ ko dañoo jég comme ku la boog daam ñoo ko waxtaanee si góor yàlla yi dama jékki-jékki rek gis na nga teew nii waaw te mënoon na gën a yaatu nii amaana xool sedd na trop ñoo lay ñaanal seen li nii ñu koy sendu fu ñëpp nekk waaw seen site bi nii ñoo lay ñaanal yàlla mu kawe saawan baan balaa déwén dañ fi amul nag ay cant chaque année dañ leen siy woo chaque année di cant fii lay doon ci terrain bi fii si bayal bi waaw cat ba cat cant Baye Fall wax dëgg yàlla saañ ko defaandee ba pare suñ paree rek suñ ko ree ba pare dañ lépp dañ koy delloo sa yëbra lépp dañ koy santaat suñu borom wóor si waa gox beeg ñëpp su bëri dañ ciy teew waaw mais kontaan nañ trop nag ñoo leen di ñaanal yàlla li suñu borom teg loxo waaw ñoo leen di ñaanal lu baax amaana xam nañ ne mu newul wax Baye jëwrin bilaay ñooy jégal lu wér nag rafet na gars yi mi ngi noonu gars yi ñoo ko àndoon ak gars yi suba ba léegi
doon ànd ak yéen si koor gi wax dëgg yàlla ñu ànd ak yéen gars yi ànd ak ñun bernde gi fi mu ne yëpp yaatu na wax dëgg yàlla ñoom jëwrin ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñoom yaay daayira yi ak bàyyi jëwrin yi comme ni ñu ko waxee woon sànq rek ñoom ñëpp ñoo ko àndoon soo ba léegi ak ñoom wax dëgg yàlla ñu liggéey fi liggéey bu am solo bu rafet lool bu mucc ayib jëwrin yaa ngi ba tey gars yi ñu wàcc si di ndogu si wax dëgg yàlla ñoom nag li ñuy def jaamu yàlla dëgg la ñuy ñaan képp koo xamante ni suñu borom dimbali na la sa doole mate ko nga ñëw jàppale ci gars yi di teg leen loxo nga xam ne daal li ñuy def jaamu yàlla la te yàlla rek lañ si seet defuñu ko ngir seen i poos defuñu ko ngir leneen Baye Fall nag yombul gars yi ñu ngi leen di jox dig daje si suñu émission bi nga xamante ni mooy daara ji nag ñëpp a ngi ci murit Tijaan Xaadar Laayeen ñëpp a ngi ci te ñun ñoo bokk daara ji